yaay alalu pro bi. bis ni ki tey nag alalu pro bi laa bëgg di dégg waa. kon da ngay changer compte bi bind ci alalu pro bi. noonu la bokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag ñu ngi ci ki nga xamante ne moom mooy Bibis Ndiaye ñu ko doon maye tey takk gi mu doon loo xamante ne surprise ci Sénégal yëpp waaye tamit mu doon loo xamante ne wax dëgg fa yàlla bett nañu lu bare bett na ñu bari wax dëgg fa yàlla ndax nag ñun bi ñu yégee nii dañ leen lay takk si la ñu daal di gàddu suñu micro rek ñëw fas yéene waxtaanee Bibis maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm bu baax. Bibis yaay aawa yaay tey nan nga koy dundee. may aawa yaay man lañ takk maa muñ maa toog maa xaar xam nga rek bis bi kontaan na sama xol sedd na waaw. tey Bibis ñu bari ñu ko doon gis ci réseau yi mu doon nit koo xamante nit ku siiw la buñ ne benn ci réseau yi ñaar ñett dinañ la ci daal di dugal tey ngay def lu mel ni mariage wala ñu lay takk te ñu ci bari ci Sénégalais yéeguñu ko lu war a surprise bi. non c'est que dañoo ñëw di waxtaan rek ñu jàpp jour man sax bëgguma woon solo mais dama ne il suffit que naa solo rek comprendre man ba ma jékkee-jékki gis leen fi sax dama tiit waa man nag kontaan naa sama xol sedd na bég naa. mais maa ngi faral di dégg ñu naan Bibis Ndiaye ki ko takk pro la c'est vrai que ni léegi ki ko takk pro la wala dafay nekk ay rumeur yoo xamante ne dañ koy dégg nii rek. dëgg la kay may alalu pro bi léegi man alalu pro bi rek laay bëgg di dégg man lañ bëgg man lañ takk may aawo yaay bàgg or bi man lañ ko takkal. Bibis sa xamante ak moom. sama xamante ak moom si internet bi lañ xamante nag. waa mais dama foogoo ni day wax noonu rek wala daf ma bëgg day wax noonu rek léegi après ma ne ko nañ essayer après ñu nekk nii ba lii am ci daf ma bëgg nag wax dëgg fa yàlla ndax parce que yéen soo leen gisee sax ngeen war a xam ne changement am na ngeen war ko gëm ndax changement am na te incha allah rabbi di ngeen gën a gis si man changement bëgg na ma muñal na ma siggil na ma sagal na ma ay mbokkam tamit bëgg ma waa lépp lu muy def daf may wax lépp lu may def tamit dama koy wax bañ na ko daf may déggal lu nekk ci réseau yi mais du tee daf ma comprendre ba pare daf may conseiller waa féete na ma côté bu nekk dëgg la yaay nag kenn mënu ko fàtte mais day jéem di ma fàtte loolu bari kon kooku oo ma fayam waaw. tey ngeen xamante ci réseau yi mu doon xamel boo xamante ne tey dem nañ ba takk daal ci am tey ñu bari jàppe woon Bibis benn nit koo xamante ni peut-être matirul ci boppam comédien lañ ko jàppee buy way di comédie tey ak noonu moom nan la ko doon dundee. xam nga mbëggeel rek nu muy def si nit dafa ñëw fekk ñi teg ma comédien mu ñëw daal di may def tubaab ba ñëpp teg ma nit di ma defal lu nekk bëgg ma sama téléphone bii ma yor sax moo ma ko jëndal yére yi ma sol si tabax bi xanaa gisoo leen ko ci korité bi. waaw 27 yére kay nga sumee koy sol ko rek. te gis nga loo leen ci xamul sama yére yi du yooyu kase ñeent yooyu kase yaa ngi dégg am na yeneen yu des dafa pareegul. waa donc. te yëpp moo ko fay. yëpp moo ko fay moo jënd tissu bi. fay prix yeeg yëpp. yëpp prix moo ma koy jëndal lépp moo ma koy defal daal en tout cas su ma nee lépp rek jeex na. mu dégg lu ne sa diggante yow dégg naa ñu ci bari sax dañ ko doon woo naan ki ngay takk dof la. en tout cas de xaw ma kañ de mais ins bi kenn du ma xool naan ma dof nga. ndax parce que moo ñëw fekk sénégalais may kaf ngeen ñu jàppee ma dof mu ñëw def ma nit ba ñëpp respecté ma fu ma génnee ñu ne Bibis génn na fu ma sañsee ñu ne xale bi ku ko yor ku ko yor buñ ko laajte moom moo ma yor bëgg ma sagal ma siggil ma waaw. moom moo yor kon Bibis Ndiaye gars yi ñoo la jàppee woon dof waaye doo dof. mbëggeel lu muy def ci nit dafa bëri waa damaa ñëw di kaf nit ñi teg ma dof moom mu ñëw wan nit ñi man nit laa bëgg ma waa kay. mu ñëw wan nit ñi bëgg na la ba tax na tey mu takk la mu doon takk boo xamante ne wax dëgg fa yàlla nee nga bëgg woon sax solo dañ doon ñaan ci waaye nag il suffit que yow nga daal di dem li nga xamante ne moom mooy solo tey jàppoon ni Sénégalais yi bu ñu ko gisee dinañ jàpp ne lii du vrai quoi parce que liñ ñi pro fan la ne moom nekk équipe nationale la ne wala pro la boo xamante dafa signé nii rek ñu koy wooyee pro. en tout cas su ma nee pro rek. pro à tout moment mën ngeen ko jàppee lu ne de mën ngeen di gis vidéo am sax te doo leen ko fogee mais incha allahu rabbin sama takk
sama takk incha allahu rabbi jàppaguñu jour xew bi maanaam takk nañ ma mais xew bi maanaam mbooy bi daal waa en tout cas di ngeen xam mooy kan waa te dinaa solo donc dinaa fi def xew ba nga xamante ne musta am ci Sénégal dem ba Adja Mayka rëkkal ma ose daggal ma waa baax na dafa mel ni Adja Mayka moo jaar fii Adja Mayka moo jaar fii defaral ma lu tubaabe lii waa defaral ma bopp bi nii te coiffure bi man maa ko fi njëkk a def xoolal lii defaral ma maquillage bu tubaabe dëgg la na xam nga sama bébé bi dafa bëgg lu tubaabe comprendre nga te yow da nga tubaabe waaw moo tax ma ne Adja defal ma lu tubaabe comme que jëkkër loolu la bëgg xam nga man jëkkër lu mu bëgg rek ci laay dox waaw ndax man lañ takk yow lañ takk man lañ takkal bàgg or bi maa toog mais tey jii jabaru maay alalu pro bi nag yaay alalu pro bi bis ni ki tey nag alalu pro bi laa bëgg di dégg waa kon da ngay changer compte bi bind ci alalu pro bi noonu lay def tey jii ñu bari ñoo xamante ni tey ay célébrité lañ kenn yëgu ko am na si ñoo xamante ni say xarit yu siiw lañu gis ñu fi kenn ñu bari tey boo xoolee ñenn ci ay mbokk say mbokk la ñu gis te am na si ñoo xamante ni sa bëgguñu feeñ parce que ni takk bi bettee tey bu ko gars yi gisee ñenn ci ñu siiw ñu comme ñu mel ni say xarit ay ñoom Mame Ndiaye sama wala ñooñu xew ba la ñuy xaar yow moom moo dama laa bañ a bañal lekk comprendre na moo tax ma jékki-jékki la gis la fi te sama xarit nga moo tax nga may interview may nangu comprendre nga looloo tax nag mais waxuma ko kenn en tout cas xew bi ku nekk dinaa la jox sa carte d'invitation donc voilà incha allah dina neex dina yëngu waaw dina neex dina yëngu waaw tey ngay def lu mel nii yaa ngi comprendre ngay xew wala sax ñu lay takk sa absenté yaa ngi comprendre gisuñu ko fi tey loolu naka la lay def dëgg la dëgg la tey bis bi neex na trop mais su ma sañoon mu fekkee ko yaa ngi dégg mais yàlla baax na yàlla na ko yàlla xaari àjjana ndax parce que neexul ñu lay takk gisoo sa yaay comprendre nga waa ma gis sama mag ji Mia mu féete ma côté bu nekk ak sama mag ji mama tamit mu féete ma côté bu nekk ak sama bàjjan bi léemu waa donc waa ñu féete ma côté bu nekk ak F Ndiaye donc en tout cas metti na ma daal metti na ma mais yàlla baax na ndax neexul ñu lay takk gisoo sa yaay yàlla baax na tey ñu lay takk gisoo sa yaay mu doon loo xamante ni wax dëgg fi yàlla lu jafe la lu daw yaram la ndax nit ku nekk nag bëgg nga buñ lay takk wala buñ lay xewal sa waajur bu jigéen ndar fay ñëw tey jii nii commentaire négatif yi nga doon dund tey nga dem ba nga xamante ne yow la ñuy takk nag ñu si bëri doon wax bi bis duñ ko takk donte jigéen nga sax man nga war a mel ñu bëri jàppe woon la comédienne tey nooy dundee loolu non loolu damay sant yàlla ndax parce que fii région la ni ki soo nekkee ci région nga bañ nit ñi waxal la kon balaa caag bul nekk ci région bi man donc maa nekk ci région lu ma dégg baax na voilà man xam naa sama bopp xam naa man may kan xam naa famille bi ma bokk te la nga xamante ne sama yaay ba mu fi nekkoon ne duma ko def kon duma bàyyi ba mu génn àdduna ma koy def waa te yàlla dafa def ni ki ma takk dafa ma bëgg fonkale ma sama bopp comprendre ma ci côté yëpp donc ñëpp ñu doon wax ins bi rus nañ te incha allahu rabbin dinañ dégg laabaan dinañ dégg laabaan waaw yaa ko woote loolu waaw maa ko woote tey sa yaay absent sa takk mu doon loo xamante ne lu triste la wax dëgg fa yàlla waaye tamit lu metti la donte sax absent bi mu absent lu la marqué la tey nga am bis bu toll nii nga gerte gisoo yaay non yàlla baax na xëy na yàlla daa def lu gën rek mais neexul ci xol comme ça gisuma sama yaay te fii ñu bëri suñu leen takk dañuy gis seen yaay mais yàlla baax na daal en tout cas mënuma cee sori ndax su ma ci soree damay jooy tey nañ génn foofu xam naa bu ñu ko toppee di nga daal di jooy mais nee nga alalu pro bi ñu bari nag pro bu ñu ñëwee pro rek pour ñoom jàpp nañu équipe nationale la war a jouer wala pro la boo xamante ni peut-être mooy loolu tey lan ngay conseil ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réseau yi jàpp ni wax dëgg fa yàlla mën nañ am ku ne à tout moment. ah jooyloo nga ma sax moom waroo woon fee tudd sama yaay. al ma mouchoir. ndeysaan lu daw yaram. en tout cas mu doon loo xamante ni vraiment lu yéeme la waaye tamit lu triste la ndax nag tey jii boo doonee jigéen ñuy dem ba lay takk vraiment gisuñu sa
yaay sa wet dina doon loo xamante ne dina la touché waaye tamit nga doon jigéen nga dem ba am bés bu mel nii boo gëstu da ngay bëgg a gis sa waajur ndax nag wax dëgg fi yàlla nit nga te yaa ngi woon ci réseau yi di déglu ne xam naa comme que yaa ngi jooy dañuy daal di wàcce émission bi rek waaye lan ngay daal di wax li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi. damay wax jigéen ci des nañ am fulla am fayda bañ a jaay seen ngor ndax amaana su doon jaay ngor bu doon man dama jaay sama ngor ba tey duma am lii ndax parce que gis naa lu nekk chantage nañ ma fu ne buñ faale chantage buñ lijjanti xaalis nañ lijjanti xaalis ba nga xamante ne ñoo ko liggéeyal seen bopp te am fulla am jom tey seen bopp ñu xam ne jigéen amoo lu dul sa bopp jigéen amoo lu dul sa bés ñu tey seen bopp fonk seen bopp jigéen dara joomu ko de mën nga am lu ne ndax jigéen amul njëkk waaw. acca ñu ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax ci ñëw gi ñu ñëwoon ci takk gi xanaa kay dañuy jéem a jàll rek démb xool keneen ci bàjjane wala kenn ci gars yi sax dal ko jël di leen jaajëfal nag bu baax a baax a baax ànd bi ñu àndoon ñëw di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen i waxtaan ànd ci ki nga xamante ni moom mooy Live SN waaye itam ànd ci ki nga xamante ni moom mooy Cinevox Plus Live SN moom ma nga ca ginnaaw ak ginnaaw LK di ko jaajëfal bu baax a baax di leen jox nag di daje beneen incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf